ni dafa amoon benn village boo xam ni dafa nekkee ci wetu benn dex bu mag a mag ak benn àll bu bari garab di ko féete gannaaw. village bi mi ngi composé woo ci quelques cottages yoo xam ni cottage yu bant la maanaam cottage yoo xam ni ay bant lañ ko liggéeyee. village ba ñu fa dëkkoon ay nappkat lañ yoo xam ne li ñu doon dundee lépp mooy li ñuy nappee ci dex bi di ko jaayaat ci marché bi. ñoom nag ñu fiyaat trop si seen dund boobu malgré pauvreté bu ñu dundee. nappkat yooyu amoon habitude chaque jeudi ci ngoon ñuy organiser seen fête. dañuy dem ci bayaalu dëkk ba taal seen taal bu mag a mag wër ko di tëgg ak di fecc ak di way ñu continuer noonu ba guddi gi sori trop. buñ demee ba fête gi war a jeex seen njiit dafay déclaré joxe turu waa ji nga xam ne moo gën a réeli jën bu napp ci diiru semaine bi yëpp. kooku moom dañ koy neexal jox ko xaalis aussi tamit may ko une semaine boo xam ni du ko liggéey daf koy passé comme ni mu ko soobee dafay nekk ci ay yittee boppam. ci biir mbooloo nappkat yooyu amoon ñaari frère yoo xam ni grand frère bi mu ngi tuddoon Sarsar petit frère bi moom mi ngi tuddoon Sayar. mag ji grand frère bi te mooy Sarsar dafa nekkoon jeune bu tayel boo xam ne sos ay fen créé ay problème bañul lor kenn noonu la dëkkee woon ak ñoom. alors que rakk ji nekk nit ku am jom nit ku am dignité ku am lu muy bañ nit ku fonk liggéeyam koo xam ne du hésité benn yoon pour dimbali koo xam ne daf ko tane. ñoom ñaar saa bu ñu àndaan génn pour dem nappi mag ji te mooy Sarsar bu ñëwee day xool fu njëkk a jot ci dex bi sànni fa mbaalam xool benn garab bu am ker mu dem wéer fa gannaawam nelaw ba tàkkusaan passé bu jógee dem ci dex bi ci mbaal li mbaal bi bu ñëwee lu mu àndal si ay jën mii noonu bu jën yi baree sax mu wàññi ko pour rek yéen bi woyof. te rakk ji nag moom da daan xool ci dex bi place boo xam ne day yaakaar ni fii dana am ay jën yu mag jën yu baax ni muy def ba yegg fa dana sonnam day sori yoonam nekku ci moom li ko amal solo rek mooy na fexe napp jën yu baax a baax jën yu mag. benn jour ñu ànd génn ñoom ñaar Sayar daal di dogu ci ne tey balay delluwaat dëkk ba il faut que rek dafa napp jën bu mag a mag bu mu guddi guddi bëgg na mu joow gaalam commencé suubu ci dex bi di dem di lu baree bari. mag ji moom daal di bañ a ànd ak moom def comme ni mu daan def sànni mbaalam fu njëkk a jot ci dex bi xool garab bu am ker wér gannaawam commencé nelaw. bañ demee ba bëccëg bi passé ba ngoon passé timis jot nappkat yëpp daal di dellu ci waat ci dëkk ba mu def Sayar moom ba léegi amagul jën bi mu bëgg mu doogu ci ne rek donte day fanaan ci dex bi waaye ba lay ñibbiwaat il faut rek mu napp jën bu mag a mag comme ni mu ko bëggee. bu sànnee mbaal bi diir xëcc ci fekk mbaal bi fees dell ak jën yu ndaw mu virewaat lépp ci dex bi sànniwaat. mu continuer noonu ba guddi gi sori loolu Sayar daal di sonn trop ndax yéen doon liggéey xëcc mbaal sànni mbaal coono jàpp ko ak gëmmeentu ba yàgg mu nelaw ci gaal gi mu xóot ci ay nelaw yu méttee métti ba mu nelawee ba yeewu mu làmb mbaal bi fekk mbaal baa ngi diisaay bu jéggi dayoo mu xëcc ko ak lim am ci kàttan lépp ba dugal mbaal bi ci gaal gi. mu xool fekk mbaal bi mi ngi mbaal benn jën bu mag a mag jën bu rafet jën boo xam ne forme bu raar la amee bët yi dafa bëla waaye bu rafet nageoire yi moom or la. Sayar commencé joow gaalam ak jënam bi mu jàpp jëm tefes ga ba mu demee ba yegg ci tefes bi war a muuri jën bi ci mbaal bi mu dégg jën bi di wax ak moom comme xale bu ndaw bi wax. mu ne ko yow nappkat bu baax ana lan nga bëgg ci génnee ma ci ndox mi te xam ni man su ma génnee ci ndox mi damay dee bu dee ni alal dong moo tax nga bëgg ma génnee ci ndox mi man maa la dikk ni dinaa la def borom alal bu dee ni nag da nga ma bëgg génnee ci ndox mi ndax da nga bëgg a napp rek maa la giñeen ni sa diiru dund di nga ko rëcc boo ma bàyyee ma dellu si sama waa kër ak samay njaboot doortal weer wu nekk dinaa la jox benn per bu rafet per bu raar maanaam commencement weer wu nekk. Sayar daal di xaw a choqué wu ndax dafa dégg jën bi di wax ak moom te moom xamul jën ciy wax mu usé tuuti waaye ma xam ne bu mu ko bàyyee mu tamit du ko yàqal dara mu daal di koy bàyyi mu dem. ba mu demee bay dem moom jën ji mu génnaat ci ndox mi sànnil Sayar benn per bu rafet ci biir gaal gi. Sayar daal di koy fort kontaan loolu ndax rafetaay gi mu rafet dafa ci poche am delluwaat dikk. ba mu demee mi ngi fekk moroom nappkat yi moom ñu ngi seen feet taal seen safara nekk foofu di coow ak di naan di woy ka fecc. ba mu ñëwee rek moom mu xool benn place boo xam ne place bu sori la place bu isolé wu mu toog foofu ndax dafa sonn. moroomam yi jéem a ñëw convaincre ko pour mu ñëw bokk ak ñoom seen feet fecc kafaree comme ñëpp waaye rek mën na leen damaa sonn loolu ndax démb damaa fanaan ci géej gi. mag ji bëgg a profité loolu occasion commencé di saboter rakk ji yor sangaraam di naan ko dëgg te daal nëpp jën bu mag du nii la yombee da ngay yéen ci géej gi fanaan ci doo am tus
yàq li nga am ci temps lépp. waaye li muy wax yëpp moom Sayar mi ngi toog mel ni ku ko gisul ku ko déggul mi wax ba mag ji continuer di naan di ko tooñ ba yàgg ba sàngara bi jàpp ko muur xelam mu seen ñuy leer xet ci poche rek ci Sayar mu yooxu ne ay gars yi kaay leen xool Sayar li génn ci poche am leer bu rafet moo ci nekk. ñëpp daal di ñuy wër ko di xool loolu lan la Sayar jéem na ko nëbb waaye mënu ko nëbb mu won leen ko waaye nag taxul mu wax leen benn yoon mbiru jën bi nga xam ne moo ko koy jox wax na leen rek bañ yaakaar ni daf ko for ci géej gi. ñu daal di ko koy bàyyee Sarsar ba mu demee ba sàngara bi bàyyi ko ba xelam dellu si xolu ki ñaan daal di koy dugg mu iñaane rek comme loolu nga xam ni am na ko mu xalaat ni war na mën a jaar ci per boobu def ko yoon boo xam ne ci lay jaar dugal rakk ji ci la yar ko ay problème loolu jaral ko mu bàyyi ba ñëpp dugg seen kër yi mu yolleeku nànk dem ci biir dëkk ba dem kër gouverneur ba mu ñëwee baag si garde yi téye ko mu ne leen man dama soxla gouverneur ci mbir urgence bu intéressant loolu bu ko garde yi waxee gouverneur wax nañ ko bàyyi mu jàll si ñëw mu wane fa ay teggin yoo xam ne moom xëy na teggin yi moom ci buntu kër gi la ko foree mu ñëw commencé di waxtaan ak gouverneur wan ko ni moom mbiru dëkk bi daf ko intéressé te it day dox di ko jàppale ci lépp loo xam ne day defar dëkk bi ma ne ko looloo taxoon ma ñëw am lu ma la bëgg a wax man dama fi am benn rakk joo xam ne moom amul dara maag moom a yem di jënd jaaru sax amuñ ko mais dama gis mu yor fi benn per boo xam ne moom boo ko bëggoon xayma xanaa di ko xaymaa lu rëy rëy soit ko daf ko sàcc wala boog soow mi am na lu si ñuul loo xam ni yéen ñi kilifay dëkk bi war ngeen ko xam. gouverneur daal di jug ànd ak benn booloo bu mag a mag ci ay soldats jubali ci village boobu nga xam ne fa la nappkat yi dëkk ba mu ñëwee laajte Sayar ba agsi ci moom nangu per bi nga xam ne moom la yoroon digle pour ñu tëj ko kaso def ak moom enquête. ba mu xëyee le lendemain moom gouverneur mu xalaat ni Sayar bu ko tëjee tëj googu mu ko tëj amul benn njariñ te bu ko bàyyee mu dem mën na am ci moom yeneen per loolu tax mu bàyyi ko. ba mu ko bàyyee nag mu daal di woo mag ji Sarsar daal di koy neexal ci yoole gi nga xam ne moom la yoole rakkam jox ko xaalis bu bëree bëri daal di koy digal nag pour mu surveiller ko. ñu passé 4 semaines yoo xam ne jiiru 4 semaines yëpp Sarsar moom mi ngi surveiller rek ci surveillance bu sincère surveillance bu sévère. ba mu tombeek mu yegg ci ndortal weer wi Sarsar gis Sayar yor gaalam ak mbaalam jawale ci dex ga mu topp ko gaaw di ko surveiller à distance di ko topp diir bu sore sori. Sayar commencé joow gaalam ba yegg ci barab bi nga xam ni maanaam ci place bi nga xam ni fa la jën bi nekk mu taxaw di ko xaar ba jant bi soow ba weeru fekk jën wi daal di tibb sànnil Sayar ci gaal gi benn per comme ni mu ko defee woon. Sayar nag xamul woon ni magam ju doy waar jooju mu ko doon topp pour xam fan lay jëlee per yi te it ba mu fa jógee dafa dem kër gouverneur pour am nu ko nettali. Sayar jóge ci dex ba dem ba yegg këram daje gouverneur ak ay soldaaram ñu nanguwaat per bi ci moom waaye cette fois ci dañ cee boole dóor ko dóor yu méttee métti te luñ jublu ci dóor yi dañoo bëgg waa dëkk bi ragal luñ ci dugg bañ a def intervention. Sayar nag daal dinay ragal xelam dalatul mi ngi ragal gouverneur xam mbiru jën bi mu décidé bu demaatee day wax jën bi bu mu ko joxati dara te it da koy wax na changer place am balay gouverneur di agsi ci moom di ko sàkkal pexe. ba mu demee ba rendez-vous bi jotaat weer dee Sayar jëlaat gaalam commencé joow ba yegg place bi nga xam ne fa la jën ja nekk jën ji ba mu tëbee dem ba kay sànnil mu daal koy yóbbu ko yow jën ju baax ji taxawal dama la ñaan dimbali ma rek nga bàyyi per yi nga may jox te it boo mënee déplacé wu dem dëkki feneen maa lay ñaan nga def ko pour sàmm sa bakkan. jën yi daal di koy laaj li xew Sayar daal di koy nettali mbiru gouverneur jën bi na ko pour ragal tey dama la jox beneen per boo xam ni per bu bula lay doon per bi nag day doon per boo xam ne dama koy poisonné bu ko laal dina am feebar bu méttee métti bu mu def ci der bi te it dara du ko faj lu dul benn noix boo xam ne dinaa la ko jox benn xoox boo xam ni dinaa la ko jox. jën yi sànnil ko per bu bële bi sànnil ko noix bi delluwaat ci ndox mi Sayar jël ay bagages am jël per bi rek noix bi def ci poche am demaat ba yëgg ci dëkk bi cette fois ci mu dajewaat ak gouverneur ak ay soldaaram ñu dóor ko nanguwaat li mu yore. gouverneur ba mu jëlee per bi si Sayar ba delluwaat këram naka la yegg rek ndekete poson bi commencé woon na def effet ba mu yeggee fekk yaram bi commencé du xonk ak dineer wi di métti méttit bu taratat méttit boo xam ne day yokk rek docteur buñ ko wool pour mu faj ko mu lottu ci faj ko benn docteur mënu ko faj. ba buur dëkk bi yëgee ni gouverneur am dafa feebar boo xam ne benn docteur mënu ko faj feebar bi metti na loolu mu jugal boppam personnellement pour bu demee seeti ko xool ko ak it xoolal ko lan la soxla mu dimbali ko ci. waaye ba buur bi ñëwee laaj waxtaan ak
gouverneur daal di koy laaj lan moo ko dal dëgg-dëgg lan la. gouverneur tamit war a obligé ñettali histoire bi nga xam ni mooy histoire am ak Sayyaar ak Sarsar ak per bi mu daal di koy nettali buur bi yabal ay soldats pour ñu dem village nappkat yooyu indil ko ñaari mag ak rakk yooyu te muy Sarsar ak Sayyaar. dam ñëwee mu laaj Sayyaar daal di koy nettali mbiru jën bi nga xam ne moom moo ko doon jox per yi. buur bi daal di ne gouverneur am yow ko doy waar nga ñàkk a màndu te lii taxul ñu teg la fi waaye nag bëgg naa lépp loo xam ne jëlal nga ko ci moom nga daal di ko koy delloo. tourné daal di ne Sarsar bu gàtt bopp kii di sarak war ko soutenir war ko taxaw war ko dimbali. amoo loo def lu ko yoolee lu ko dugal lu ko créer pour muy am ay problème nii xam nga ni lii du sa devoir digale moom pour ñu tëj ko ci kaso bi. waaye Sayyaar moom comme dafa nekk nit bu baax koo xam ni jikko ju rafet la amee sàkku ci buur bi ne ko dama lay ñaan buur nga may man rek ma fajal la sa gouverneur bii. buur bi daal di d'accord bu génnee noix bi te mooy xoox bi toj ko am ñam bu ci nekk mu jox ko fi saa si gouverneur bi daal di wér. waaye buur bi lu ko yéem mooy jikko ju rafet ji nga xam ne gis na ko ci Sayyaar bu digle pour ñu teggi gouverneur bu foqale boobu palaasam bu ñàkk maanu boobu teg foofu Sayyaar. noonu la Sayyaar nekkee gouverneur dëkk bi gannaaw bu mu nekkee nappkat yi nag fal guñ fal Sayyaar mu doon feet bu mag a mag ci ñoom ñu daje kër Sayyaar bu bees def fa seen feet bu mag a mag wane fa seen kontante ak seen benn